Batay ñi ngi ci Grand Théâtre fi Baba Mall di fi amal anniversaire am di fêter 38e anniversaire am mom ak groupe Dandelé Ñol waye suñu plateau ñu fi dalal ap ndanan Sénégal yaakaar na ni ki ñepp xam nañ ko ñepp ranné nañ ko ci télévision yi nga xamantene ñoo nekk fi ci Sénégal waye tamit mu nekk nekk gëwelu Baba Mall mom ci lim ñu mëna wax ci Baba Mall yaakaar na ni bari na donc dañ koy nuyu dalal ko mom dikel ba paré door koy laaj nga xamantene li nga xamantene mom la xam ci anniversaire Baba Mall waye tamit li nga xamantene mom la xam ci Baba Mall ndikal ñi ngi lay nuyu la dalal bu baax mami ma lay ziar bu baax ndjay di la ziar yu baax di fête de le colori sama digenté ak yow ya tok ci plateau bi wa gis nga plateau bu yanj bi ma sha Allah Gissène TV nek télévision bu xamanteni bu am solo moy digenté Sénégal ak Guinée ak Guinée ñaar yi rew yi xamanteni relation bu reuy mo nek sen digenté comme ni nga waxé tay dañuy tassé 38 ans de Daniel Lignol moy El Hadj Baba Mall nek jambar ju xamanteni juddo dekk bo xamanteni mu ngi tuddu dekk bu tuddu Podor Baba Mall mu nek nit ku bax Baba Mall nek nit ku bax lima ko waxé légui légui mom lim ñu mëna wax ci Baba Mall bari na way lim ñu mëna wax tamé ci li nga xamanteni moy 38e anniversaire Dandé La Ñol bari na tay buñ la doon laacc ci Baba Mall lan dañuy wax Baba Mall damay ñëk wax Baba Mall kuy Baba Mall Baba Mall dañ ko tuddé mamu mu ngi tuddé El Hadj Baba Ndiong Mathia Podor El Hadj Baba Ndiong Alhaji Malick Sy borom tiwa won gouverneur Saint-Louis mo wowon Alhaji Malick Sy diko laaj lan ngay def diin ak l'islam gouverneur Saint-Louis Sénégal bu fekk bis bobu Alhaji Malick Sy buñ ko wowe dafa dem mamu Baba Mall di El Hadj Baba Ndiong nekkon talibé Alhaji Malick Sy mu fekk ci Alhaji Malick Sy gouvernance bu Saint-Louis Sénégal koku lañu tuddé El Hadj Baba Mall bis bobu Alhaji Malick Sy dafa genn fekk Alhaji Baba Ndiong taxu ci et gouverneur Saint-Louis Sénégal mo laaj ko lan nga fi def El Hadj Baba Ndiong tontu Alhaji Malick Sy neen bu fekke nañu reey nañ ma reey buñu yobbu nañ ma yobbu bis bobu lu Alhaji Malick Sy jël li jass jox El Hadj Baba Ndiong neena sampal juma ji ma ci mbojeen machallah mbojeen moy Podor koku lañu tuddé El Hadj Baba Mall machallah Baba Mall nek foutanki nek borom walu Al Samba Aw Diop Birane Yaram Malik Manyay Marale mo kod ndaw mu jigen mam ma ci wala moy mamam Birane mo juro sanu juro xaar sanu juro Aida Wade Al Sal Wade Aida moy ndeyam machallah bu pare mo nek Seydou El Hadj Baba Ndiong Gaysiri Bokar Ndiong Fatima Bokar Ndiong mo Samba Kumba Diaw gayni gi borom Malik gen kod bi ak toro bi xam nga koku jambar la bu pare garmi la koy Baba Mall deug la c'est luma xam ci Baba Mall jikko juma am yebuna mu fune ci aduna bi mamam mu ngi tuddu wudi birom sogo ndiak ak sama mam ñoo jugando walu dugundo Podor buñu duggé Podor tuddul Podor mu ngi tuddu gasbo la tuddu gasbo waaw bo déggé gasbo lu inde gasbo moy dañuy gas bo xamanteni amna quelque part fu amone ci bir Podor sérieur yi ñoo fi dékkone buñu démé gas dañ ci fekk ay per dañ ci fekk ay xaaliss dañ fekk ay wurus neen ko gasbo ñak maktar bubu fatim jom rale sa ñuma déjé sa mbilor bu mu joggé mbilor ñew Podor fekk fo ben tuba bu tudde feder bu feder ba jaxlé ak bopam nénéñ ko ndiak ñuuna Podor amna doolé légui ndiak maktar feder ba jaxlé néna ndiak dama bu nga mayma lu tollu ci deru nak mu dekk Podor ndiak maktar néna mayna la mem nak ba tuba bi jëlu der nak bi daggo def ko boom ñi yew mo may ko feder ba Podor légui fuñu nekkon tuba bi fuñu nekkon di gas di xol lo xamanteni mën nañ fi def ben monument ñi fekk ko sérieur yi xamna daw nañ bay fofu ndali mu am wurus ak xaalif tuba bi le poki la dor lolu mo inde Podor Baba Mall juddo dekk bo xamanteni dekk bu sel la nek nit ku bax nit ku yalla baxal luma wax sank rek suma ñeuk genn ci Sénégal dem Europe moy 2015 Zénith Baba Mall mo ñeuk yob mo def ak mon tour du monde bi yeb fu xamanteni ci tuba bi ak yeb at bu ne man may présenter Zénith bo xamanteni moy Baba Mall 38 ans de Dandy La Ñol 38 ans du ñetti fan Baba Mall am jikko ju bax waxtu gi jotey ci 2023 mu jël bis bi tuddé ko ci bal yi moy lebu yi jël delo ko ci bopam delo ko ci deratam kokoy Baba Mall nit ko xamanteni ko am wolleur digëntem ak ay mbokam digëntem mom ak rew mi Baba Mall nek nit ko dal luma xam ci Baba Mall Baba Mall amna dignité Baba Mall mami amna personnalité Baba Mall fonkona bopam Baba Mall fonkona njabotam bu yi ci rew mi ñepp Baba Mall bu defé lumuy def kenn duko ci simbed kenn duko seenu simbed lolou dafa bok ci valeur nit ak qualité doomu adam
kéré nit bo amé ñetti jikko jikko yalla la bo baxé jikko yalla la ba mal dafa bax jikko yalla la bo tabé jikko yalla la yalla dafa tabé bo mune balé ba mal day balé mu nek nit ku bax bu généreux mune def ak sék ak nit ñi lu bax et ndeyam ak et baye moy podor ñepp xam nañu adore de musique ba mal dafa delu wat bo gisé tay anniversaire bu ñi def aba mal dafa commencé estat amour beuri ak aladji mbassu ñang bayu kan jallo welma at bu ne da fay def ay yeuf yu bari gaay moy suñu dekk yi moy ci bir foot bañu bëggé def ben poste de santé wala fas yene def ben forage baba mal mo leen di teggal luñu am ci bis bi baba mal day fay leen musicien yi luñu am ci bis bi poste de santé yu bari tay ci bir département de podor muy matam ci bir jéri bi ci bir jollof bi yalla def ko jaarale ci loxo élage baba mal baba mal créé ben mouvement bu tuddu nanka nanka moy mouvement bo xamanteni ben côté bi ci côté technologique la benen côté bi ci côté mbay la benen côté bi ci côté lo xamanteni ci développement mu def ben tool bu tuddu mbawane bu nek podor premier financement bi 250 millions la def lo xamanteni plus que 3000 personnes ci bir podor xali yeb mën na ci liggéey tool bi tay bo fa démé xali bu ñi xeyé mën nañu dindi soble bu ñi xeyé mën nañu dindi patas xam nga lolu moy développement baba mal ci yëngëm yëpp à dort de musique bi da fay jappalé dooma adam yi mami bourbu jollof damel kadio xamna ni mom lepp duñ la laga dara ci baba mal ndax wax nga lepp yow wax nga lepp ci baba mal ma sha Allah fimné ni ci yow lañu jëm ci dañ la doon gis ci télé yi mais fané dañ la gëj gis loxam waaw lolu de xamna peut-être ding ko ya koy ñëk am télé yi dama commencé ci Elage Ndiaye di nit ku bax moma fegnaal ci adunu bi bu ñëpp xam 2007 la fa ñëk ñëw di def ben émission bu tuddu jam comme ni ngeen jam ak wolof yépp jam la bay voyager Libreville Gabo Congo Brazzaville Paris la France di def ambassadeur yi fi nek may sék ak ñom ay jëtaay yu bër ci walum poulaar lool bu mu fi joggé ITV ñu ubbi télé bi Boubacar Diallo Djéri ak ñom Alassane Samba Diouf ñak sama wëlëri mu ñëk def émission bu tuddu jam wali awni soxoba bo xamanteni dimanche 14h 15h damay def poulaar def bambar def wolof di wax Sénégal ben bop la bambar né Mali ani Sénégal fakilé bakilé may def émission bi chaque dimanche sunu borom dimbalé ñu ñi nekk ci créé ben émission bu tuddu Kodde ak Kossam ci poulaar Kodde ak Kossam moy nak ak soow ma koy doxal chaque 15 jours mu invité ben artiste bañu démé ba ci digënté ñu commencé def histoire Sénégal moy ba ci Cheikh Oumar Fouti Tall ba ci Cheikh Ahmed Bamba Seydou Touba Khadim Rasoul ba ci Aladji Mali ci ñi waxtané sen jaar jaar ak sen jutt ko da ko sambi legi fanni yeb sa fait tay 2 mois wala 3 mois def moko nekul dama bay télévision côté c'est jamono ji fuma tollu tay bo amé mbeur bo xamanteni yang koy denko ngemb ngemb bu deuguer mo jaara ngemb moy Amadou Ba le président ko xamanteni Macky Sall moko jital benno boko yaakar mu nek candidat mu nek gewilam ci ndeyam ak bayam moy Amadou Ba ben ci Rousseau Souleymane bal moy mamam da ngay politique fimné ni ko wa damay politique ay cha wax ji moy lan damay politique ñeqatina télé bi fé tek ko ni di and ak sama leader di Amadou Ba xam nga nit bo xamanteni mamam ak sama mam la Cheikh Souleymane Bal mom moy mamam Cheikh Souleymane Bal bu ñu neen démocratie avant démocratie indépendance États-Unis d'Amérique Cheikh Souleymane Bal mo tok pi régler situation foot fek bouziwul dafa joggé bodé dem guini xol nan lañu xolé état li fulani moy peul mu ñuwaat pire université Cheikh Amadou Fall mo fekk fofu Seydou Baye Cheikh Oumar Fouti Tall bu ñu ñëwé néna ko Cheikh Souleymane Bal ñu nga dama dangon guini xol nan lañu xolé état xamna dafa am ben nar bo tudon muddu hormo at bu né bu at bi joté dañ joxé wurus né jégg dex ba néna fu tanki jox leen wurus bu duñ am liberté Cheikh Souleymane Bal mo tok pire régler situation bi fekk bougeul kokoy mamu Amadou Mariam Boubacar Khadidjar Cheikh Souleymane Bal Ndiaye Abdel Siré digel ñu ngi lay remercier baax deg nañu sañ sa nga nak dama bayeku ma sha Allah contane bo jappandiko xam fuñu dem yentim fu ngeen japp ni baxna lolou dama waxone di len féliciter ki sama rak la sama xarit la tier lu tax ci ñi xamanti yep moy baba mal mo ñu bolé bañu dem Île de Saloum bañu def sen clip bobu baba mal indi len ak ñom wal ma lay gërëm bu baax yo sim tax way baxna ak ni nga toggé ci plateau bi amna respect
amna dignité, amna personnalité, amna classe. Merci. Merci beaucoup grande dame. Merci beaucoup Nigel. Merci ñi lay remercier bu baaxa baax. Nigel lañ dalalon fi ci plateau bi ba tay rek mom mu nek li nga xamanteni ni moy gëwelu Baba Mall. Ma sha Allah de ngeen li ñu wax ci Baba Mall fi nek ni amatu dara. Gëwelu Baba Mall nga bolé premier ministre Amadou Ball futur président. Ñun politique ñu. Pour moy lèr. Ñi lay remercier bu baaxa baax Nigel. Merci.